coucou mes amours ci lu ngeen nekk j'espère que ni yéen ñëpp ci jàmm nee naa leen déwén na ti fekke leen déwén nee naa leen baal leen ma àq rek ngeen di dégg tubaarikàlla masàllaa ay wax amul ban taxul fetal du jóg ak Mame Ndiaye Savon l'international nee naa leen damaa bëgg ngeen toog ngeen préparé sañse bi du lii rek bii laa war a sol interview waaye dama sànneeku ni rek pour interview wari ma dem na kay waxi ma dem na ngay jaalil waaye dëgg jooy tay jii nii ma toogee moor bu amul blessé dina am toog leen ci buntu bi doole tey laay dëbb réew ma mel ni suul ak bëjël entrée bi nekk nii entrée bi laa leen jox nii ma wëndeelu waat wala dama ne entrée bi laa leen jox nii entrée laa leen jox sane ne aram faxa bëlëm du ko man yaa ma ne xale yi kenn nelawul mag ñi kenn nelawul ngeen ne sane ne aram faxa bëlëm du ko man yaa